seen i base militaire pour di daal ci kaw Iran. effectivement Trump tontu leen ni dañu teg ay daan contre Espagne maanaam dootuñu jëndanteeg ñoom dootuñu jaayateeg ñoom mais waa Espagne dañoo tontu. Espagne ñoom tontu nañ Trump xamal sa bopp te xam ni ñu ne duñu yow njiitu Espagne yi nee na Amérique amul droit dagg maanaam rompre contrat yi nekk yi nga xam ni maanaam ñoom ñoo ko séq dafa war a lëkkaloo ak àttey àdduna bi. Espagne neen Trump nee ko bul jàpp ne da nga ñu mën a sonal xaaral ma ko ci français ba pare parce que wolof moom day xaw a gàllu goosi anam sax voilà en tout cas ñoom waa Espagne ñoom nee nañu alaaji kii di Donald Trump na xam bopp bu baax parce que lim ni da ko séq ak ñoom te bëgg koo dagg muy contrat yi loolee amul sañ-sañ amul droit xëy nii rek maanaam dagg ko ñu ngi ne am nañu doole ak xaalis bu doy ngir sàmm seen économie donte Amérique dóor na leen embargo li dafa wone ne Espagne bëggul nekk ci suufu loxoy Trump dafa bëgg a wone ne réew mu moom boppam la tey espagnol yi ñoom dañu taxaw alaaji pour maanaam jàmmarloo ak ki nga xam ni ñoom ñoo di les États-Unis d'Amérique yi nga xamante ni si ni alaaji ñoom lépp lu ñu bëgg mooy di yilif nit ñi. lépp lu ñu bëgg mooy ñoom lu ñu dugg rek ñeneen ci war a jàppale maanaam taxaw pour jàppale leen ci alaaji te loolu nag du réew yëpp ñoom ñoo koy nangu am na ci réew yoo xamante ni si ni alaaji duñ accepter mukk di maanaam nekk ci suufu ñeneen mais ni may waxee nii alaaji ñii di waa Iran dóor nañu ñaari missile foofu la ca Qatar sànq yaa ngi koy tudd. benn bi daanu na ca base militaire ba. jëwriñ ji yore wàllum kaaraange bu Qatar nee na Iran dóor na ñaari missile balistique guddi tey gii nii missile bu njëkk bi défense bi dagg na ko ci kaw maanaam daf ko intercepté waaye missile bu ñaareel bi dafa frappé base bu Al Udeid bi nekk wetu Doha. Al Udeid foofu la soldat Amérique yi gën a bari bu ko Iran dóoree dafa mel ni Amérique la bëgg a dóor directement ci xare bi kon ñoom waa Iran la ñu dóor foofu la ca Qatar fa ñu ciblé mooy fa nga xamante ni si ni alaaji foofu la ñile di waa Amérique seen base bi foofu la ñu nekk maanaam foofu la ñu gën a bari kon ñamuy ciblé foofu ñoom ñoo di waa Amérique jamono ji ni tey alaaji ñi di waa Iran ñi ngi mën naa ni riposter bu baax a baax contre attaque yi nga xamante ni si nii ñoom ñii di waa les États-Unis ak waa Israël ñu ngi ko def parce que noonu itam la amele ay tir missile ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di Israël alaaji ci jamono ji ñuy waxe ak yéen maanaam lii mooy xibaar yi nga xam ñoom ñoo mujjee daanu ci mbir mi mais l'agence de presse Fars a rapporté que le guide suprême de la République islamique l'ayatollah Ali Khomeini tué samedi par des frappes israélo-américaines contre sa résidence sera inhumée dans la ville sainte de Mohammed foofu la ci nord-est à une date encore non déterminée avant son inhumation une grande cérémonie d'adieu sera organisée à Téhéran ont précisé les gardiens de la révolution sur leur compte Telegram sans dévoiler les détails ni la date de ce rassemblement populaire kon ndeysaan ki la di Ali Khomeini àlla jamono ji nii ñoom xamal nañu danañ ko denc ginnaaw bi ñu ko faatee mais waxaguñu date bi yenn détails yi daal instant bi joxeeguñu ko vraiment ñu koy ñaanal encore une fois suñu borom jéggal ko yërëm ko xam nga laaj Ali Khomeini dafa waxoon lu am solo mu ni moom déjà à l'âge de 85 nga xam nga 87 ans ci la génne àdduna mu ni moom yaramam bi ndeysaan amatul solo effectivement alaaji maanaam yaramam bi amatul solo jëmmam ji presque amatul solo li am solo mooy révolution bi nga xamante ni si ni moom lañ nekk di mëne te ñoom ñu nos ko alaaji nosin wu dëgër boo xamante ni si nii moom li mu doon nekk giddi bi lépp alaaji amatu woon tiitaange te ma li ma jaaxal ci iranien yi mooy que ni alaaji dafa mel ni ñoom ñëpp tey ku ci sañoon
maanaam da ngay doon martyr ci xeex ci maanaam loo xam ni dëgg la xeex ci yoonu yàlla mën naa koo tuddee noonu nga xam ni boo déggee yenn ci ay kàddoom moom Ali Khamenei li mu am ni moo kenn du wax ni nit da koy souhaité mais dafa mel ni xëy na lu bëggul la peut-être maanaam mooy doon martyr xëy na ci yu mel nii parce que ñoom loolu xëy na jaamu yàlla lañ ko parce que maanaam li tax ma wax ko nag booy jàngat ay kàddoom yu bari yoo xam ni daf ko daan wax alaaji ci ay position am da ngay gis que ni moom pare woon na pour maanaam faatu ci li nga xamante ni si ni moom voilà moo di révolution bi te moom moo ko jiite loolu nag alaaji dafa nekk lu am lu yéeme gis nga iranien yi li tax ñu jaaxal les États-Unis ñeneen ak ñeneen mooy que ni ñoom dañoo ragalul kenn mu ñu leen xëpp ba ñu ragal ñuy tiit wala di xof xofi et puis ñoom les iraniens maanaam taxaw défendre seen dëkk alaaji amul lu mu leen jaralul défendre seen dëkk ba sax seen bakkan rot ci alaaji moo leen gënal lu ñu mën a am ci àdduna bi loolu nag dafa jaaxal les États-Unis contrairement ak Qatar yi mooy naar yooyu nga xam ne alaaji boo leen xuppee ñu tiit ragal ñooñu nga xam ni damaa damay dox ci TikTok bi wala Facebook dajeeg seen ay vidéo nga xam lekk gileem rek lañu mat alaaji bu ñu defee seen ngandi plate yooyu noonu ba sukk wër ko nga xam ne ñooñu alaaji lu dul lekk gileem mënuñu ko boole ceeg tàppet goo xamante ni si nii saa bu ñu xuppee ñu xof léegi nag les États-Unis ak ñooñu li tax iraniens yi jaaxal leen mooy ñoom dañ dul ay ragal et puis les iraniens yi wax naa ko démb mooy ñoo xamante ni si ni alaaji yàlla xam na ni ñoom du ñu mës a accepter même bu ñu doon dañuy dee benn par benn ba jeex du ñu mës a accepter maanaam kenn ku leen di noot moo tax bi Ali Khamenei ñu ni faatu na ndeysaan ñi naan mooy ki fa toogoon jamono ji am ñu partagé photo naan kii mbaaru tubaab ak nangam ak nangam man leen yéen vous connaissez très mal les iraniens alaaji ki toog nii sax moo gën a radical booy xool Ali Khamenei ki toogagul nii yore mooy guide de la révolution bi jamono ji nii alaaji kii nii moom sax moo gën a radical Ali Khamenei parce que ba mu toogee léegi mais gis nañ ni bombardement yi ci la gën a takkarnaasi kon ñii wax ñi daan wax loolu dañu xamul ñan ñooy les iraniens loolu nag moo tax ñu jaaxal maanaam américains yi mooy que ni ñii dañu ay tàppet te ñoom jàpp nañu ni seen armada yooyu ak pouvoir bi ñu am képp kuñ waxal ci yenn tooñ xupp la rek maanaam da ngaa war a tiit da ngaa war a xof et leen gën a jaaxal aussi démb ju naa ko fi mooy xam nga tey alaaji boo gisee les américains ak tubaab yi ñu ci bari li ñuy xeex mi àdduna kese la maanaam ñoom seen lépp maanaam ne seen dund jàkk mais nga gis ni Iran gars yi mën naa ne presque dañ ko embargo duñ jëndee ci moom duñ jëflante ak moom pendant des années yoo xamante ni si dañu jàppoon ni Iran mën na xiif sonn ba lottu ba séddee mais ñu gis ni Iran tey la gën a dëgër loolu nag dafay wane maanaam parce que loolu tawxiid rek moo ko mën a may alaaji moo tax gis nga jullit yi bu ñu delloo ci li ñu am rek alaaji jaaxal ñëpp sonal ñëpp mais boo wàccee sa ànd nag ànd boo dem dafa borom selon une source Ansar Allah au Yémen noonu la xam nga gars yi nag seen tur yi des fois ay arab la quoi si l'Arabie saoudite intervient contre la République iranienne nous allons bloquer le détroit de Bab al-Mandab et entrer en guerre directement contre l'Arabie saoudite ñoom noonu lañ ko xamle en tout cas menacé que ni bu fekkente ni ñii di waa Arabie saoudite dañu dugg ci yëf yi maanaam jàmmarloog waa Iran ñoom aussi danañu dugg ci yëf yi dem jàmmarloog waa Arabie saoudite directement. Le ministre russe des affaires étrangères moom nee na la guerre pourrait pousser l'Iran à produire des armes nucléaires déjà Iran am na benn tremblement de terre bu fa am boo xam ni ci yenn waroo bi xam-xam ñoom nee nañu est-ce que nekkul ni waa Iran dañu am ay bombe nucléaire yoo xam ni dañ ko doon testé ci biir suuf si maanaam seen kii souterrain yooyu ñu kii alaaji ñu doon ci jéem a testé mais benn tremblement de terre bu yemamaay boo xam ni duré wul yàggul. gars yi sentir nañu ko foofu am ci yenn waroo xam-xam yoo xam ni parce que Iran ba tey dañu nëbbu gars yi seen bopp maanaam ñooñu sentir nañ ko foofu ñu ne est-ce que kon Iran nekkul ni
dafa am li nga xam ni moom moo di bombe nucléaire. Si quoi que ce soit j'aurais pu forcer la main d'Israël, Donald Trump a nié qu'Israël les forcer à attaquer l'Iran, contredisant son propre secrétaire d'État et ses dirigeants républicains qui disaient le contraire hier encore. Donald Trump moom dafa génn wax loo xam ne dafa waroo ak li nga xamante ni si ni moom la son propre secrétaire d'État wax, parce que moom dafa ni lii nii su amee c'est parce que waa Israël ñoo weñ loxo Trump pour que mu def lii. Trump nag nee na waa Israël mosu ñoo weñ loxo, mais loolu ñun ñëpp xam nañ li xew nii Israël ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. mais alaaji loolu yàlla nay dëgg une fois que waa Iran am ce qu'on appelle ay bombes nucléaires alaaji waaye new lu rëy loolu automatiquement dafay soppi xar kanamu xare bi. te man loolu man lu ma yàgg njort la, parce que Iran maanaam ni ñu wóoluwee seen bopp man na ma yaakaar ni dama gëm ni alaaji waa Iran ji dañu taxaw ci lu ci wóor. dañu taxaw ci lu dëgër. bu ñu déggee Russie tey mu ne Iran guerre bi mën na koo pousser à ce que mu produire li nga xamante ni moo lay arme nucléaire. waaw loolu laa wax sànq ba pare nag ba ni tremblement de terre boobu xam nga kooku sax man dañu nekk en retard, parce que man Iran man gëm naa ni parce que ñoom dañu lancé woon ci boo gisee seen problème ñoom ak les États-Unis bokk na ci affaire bombe nucléaire bi ni ñu lancé woon ci gars yi ni warul leen koo am, gars yi ni force ni dañ koy am, gars yi nag commencé di leen teg ay daan. et pendant tout ce temps est-ce que parce que Iran laa ji ngand maamunu réew la boo xamante ni si ni iranien yi mën nañu faa dugg fu leen neex def lu leen neex. xam nga sànq maa ngi lay wax benn tremblement de terre bu fa am boo xamante ni si nii boroom xam-xam yu bari dañuy jàpp ni ay test la gars yi def ci ay bombe nucléaire alaaji ba image bi ñu ko illustré sax maanaam IA la boo xam ni la ñu defar pour illustrer en tout cas image yi. ma ne loolu yàlla na doon dëkk. gis nga ñun ñëpp xam nañu ni les iraniens fi mu ne nii fekk ñi ngi naan ñi ngi defar bombe nucléaire di ko fësal du ñu gaaw a defar. li ñu mën rek mooy tëju ci seen biir dëkk defaree ko fa te kenn bañ leen a yëg. moo tax nag ma jàpp ne est-ce que ñoom amuñu ko woon ba pare te maanaam adduna bi ñu bari xamuñu ni Iran am na bombe nucléaire bi ni parce que alaaji Iran war a jàkkaarloog les États-Unis jàkkaarloog aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo di Israël moom. bu doon moom ak Iran donc Iran tas donc yàgg man ca bu njëkk laa ne woon Iran bu mu arrêté, parce que koo xamante ni si ni bu la jekkoo du la baal kooku boo ko jekkoo da nga koy achever waroo ko baal. mais gars yi woo leen waxtaan ñu accepté dem wuy ji alaaji mooy loolu. Le président Trump annonce que les États-Unis vont couper tous les échanges commerciaux avec l'Espagne mooy li mu wax sànq en raison de leur réponse aux attaques iraniennes. Rappelons que l'Espagne est le seul pays d'Europe à déclarer que l'attaque était une agression contre la souveraineté de l'Iran et une violation du droit international. Ils ont également refusé l'utilisation de leurs bases aux Américains pour attaquer l'Iran. Alaaji Trump dafa annoncé ni ñoom dinañu couper bépp échange commerciaux boo xam ni doon nañ ko def ak réew bi di waa Espagne ndax réponse bi nga xam ni waa Espagne jox nañu leen ko ci attaques yi nga xam ne ñoom lañ doon attaqué ñii di waa Iran. ci fàttali nag Espagne mooy benn pays ci Europe boo xamante ni si nii dafa wax ni attaque bi nga xam ni moom la américains yi di attaqué ñii di waa Iran ab agression la boo xamante ni si nii tey maanaam dañu laal ci seen wàllu souveraineté ñoom ñi di waa Iran ba pare violer ce qu'on appelle le droit international teg ci lànk maanaam refuser alaaji li nga xam ni moom moo l'utilisation de leur base pour attaquer l'Iran. gis nga Ousmane Donald Trump bu mu taxawee mu ni dafay génn ONU la xama mais kon booba ndeke moom lii la doon waajal parce que moom xam na ni am na lu mu bëggoon loo xamante ni si nii mais alaaji il faut que mu retiré wu pour doo koy mën a def parce que ONU boo fa duggee lu bari dañ la ciy tënk doo ko mën a def moo tax mu retiré wu moom Donald Trump
après lan lañ ci teg lan lañ ci gis alaaji mooy teg nañ ci tuuti mu toog am droit di faat ku ko neex dem di faat njiitu jàmbur njiitu réewu jàmbur loolu moom il faut être Trump pour def te kaay mu wax la nag instant bi nii américains yi alaaji américains yi fi mu ne nii ñu ci bare bari ñi ngi regretter lan moo doxoon ñu votel Trump parce que problème bi coole am na fu muy àgg foofu parce que gis nga lu gars yi gën di attaquer armée américaine di faat seeni doom américains yi di gën di fipp parce que ñoom duñu accepter dem waxoon nag encore une fois ñuy sacrifier ñi nga xam ne alaaji ñoom ñoo di seen ay doom te nag américains yi jamono ji nii dañu commencé jaaxle de dañu commencé jaaxle parce que fi mu ne nii ñoom ñëpp alaaji jàppoon nañu ne fii leen Iran àgg walaay Iran du leen fa àgg mais booba c'est moo tax affaire yi alaaji yow booy def ak di attaquer xamal fi ngay commencer rek mais bul xam foo yam. Les Iraniens ont la capacité militaire de tenir le détroit d'Ormuz. Les drones sous-marins, c'est la nouveauté de la semaine. La quasi-totalité des pétroliers ont fait demi-tour, mais leur laisser serait une très grosse défaite. Les explications d'Agnès Levroy, spécialiste du Moyen-Orient et présidente de l'IREMO, nekk professeur émérite CNAM et du général Jean-Paul Paloméros man nag seen tur yi moom seen appellation yi du moins nekk itam ancien commandant suprême de la transformation de l'OTAN alaaji moom nee na les Iraniens ont la capacité militaire de tenir le détroit d'Ormuz. Les drones sous-marins, c'est la nouveauté de la semaine. La quasi-totalité des pétroliers ont fait demi-tour, mais leur laisser serait une très grosse défaite moom jàngat boobu la gis jàngat boobu la am ci fi parce que nee na Iraniens yi ñoom am nañu capacité militaire tenir ce qu'on appelle alaaji le détroit d'Ormuz loolu nag mu xaw cee wutee ak ñenn ñi li nga xam ni moom moo di seen gis-gis mais man alaaji man Iraniens yi jamono ji boo bëggee dégg dëgg du ma leen biimal dara parce que man Iraniens yi da nga leen di gis xam ni ñii dañu waajal seen bopp te itam dañu am ci lu dëgër loo xam ni ci lañu taxaw moo tax fi mu ne nii boo gisee affaire bi fi nga xam ni noonu la maanaam fi la affaire bi agsi parce que logistiquement alaaji sur le plan logistique les États-Unis ont déjà perdu la guerre bu ñu sukkandikoo ba tey ci benn spécialiste boo xam ni maanaam moom yëkkati na kàddoom ci côté boobu kon di ngay gis ni Iraniens yi ci fànn yu bari ñi maanaam dominer ñi nga xam ne ñoom ñoo di les États-Unis ci li nga xam ne moo di guerre bi même su fekkente ni ñoom yaakaaruñ woon ni que ni Iraniens yi dinañu leen àgg fii nii terewul Iraniens yi alaaji riposte nañu mais avec leur manière ci li nga xam ne moom moo di guerre bi en attendant ñuy xool parce que Iraniens yi fi mu ne nii dañu continuer suspendre maanaam tëj seen espace aérien bi mën naa ni ba presque 7 mars bi ñu dëgmal insha allah rabbi ci noonu itam waa France moom itam yabal na ay vol yu bare bari ngir dem fépp foo xam ne doomu France nekk na fa ci pays arabes yi ñu mën leen a jël delloo si leen seen réew parce que jàpp nañ ni instant bi danger bi yooyu yëpp maanaam foofu la nekk mu nekk mbir boo xam ni liñ ci ñaan yàlla rek alaaji muy beneen guerre mondiale yaakaar nañ ni du ci am parce que ñi leen di waa OTAN banque nañ seen i yoxo ni duñ ci dugg te buñ ci duggulee rek ñooñu rek la ñuy ragal ni buñ ci duggee alaaji yëf yi mën na ëppi loxo mais buñ banqué seen yoxo ni duñ ci dugg vraiment xel dafa ma daal beneen bi des mooy Russie parce que alaaji Poutine man dama jàpp ni complice la parce que on peut pas comprendre Poutine waaye dama jàpp ni moo Trump dañu teg deal parce que Poutine maanaam Russie dafa nekkoon doon attaquer Ukraine Trump ni miig may parti bi mais Trump bu ñëw di attaquer Iran bi nga xam ni allié wu Russie la Poutine mais Poutine ni miig may parti bi alaaji ñun tamit nag ay boroomi xel lañu Poutine man wax dëgg yàlla kuy alewu ak moom parce que gars yi seen intérêt bopp kese la ñuy défendre alaaj parce que li nekk di xew nii bu nekk ay violations yu flagrant yoo xamante ni si ni ñu ñëpp xam nañu ni Trump li mu nekk di exercer tegu ko fenn
et puis en plus ci ki mu koy exercer ci kawam allié wu Russie la mais Russie noppi tëj gémmiñam te boo xoolee ki nga xam ni moom moo di Donald Trump mi ngi attaqué Joe Biden ci lam doon jàppale kës néew alaaji Zelensky mooy président Ukraine nee na kooku dafa doon yàqate dafa doon jël xaalisu américain yi alaaji doon ko yàqate ci àll bi ak seen ay missile nga gis ni Poutine bi mu dikkee Trump bi mu dikkee moom dafa tëj gémmiñam noppi mais ñu attaqué Iran aussi Poutine moom itam mën naa ni presque maandu ci fi moo tax ki ni man la gis ne dans cette affaire alaaji ñun waaye foqaraaw yi muy nous les pays africains yi nga xamante ni si nii ñun bokkuñu ci nappee ñoo war a xam suñu bopp te xam ni àdduna bi toll na foo xamante ni si ni alaaji liggéey bokk la ñàkk liggéeyoo doo bokk démb waxoon naa fi